Hey, silence. Amadou. Machin, son bébé m'a décalé. Qui a deux bits. Hey, Amadou, sors de ma classe, vite. Machin, me dépile, me descends. Euro ci pasana. sama gaay góorgóorlu leen tey mas bi du yomb de mas bi junni la junni ku gaay am ñaari junni déwén 4-3-3 la ngeen déggee ko noonu comme d'habitude Amadou moo gère attaque bal bu ngeen jot ngeen ruuxal ko profondeur bu ko jotee rek kër gi fees acca gaay au vol acca arbitre bu woote na. Les joueurs sont prêts. L'arbitre va bientôt donner le coup d'envoi. Max xaalis junni la. Amadou daf ko bëgg paajal. Oh là là, quelle feinte. boo gisee Amadou dafa mel dafa mën a football de par ñaari nit ñoo koy màcc. Le ballon toujours pour Amadou. On a l'impression qu'il lui est collé au pied. Amadou fas dawal bul paasagum dafa also bu ko paasagum am dawal. yow Modou dina tegal sa xonde waxuma la woon nga génn gaaw. Matar ngoon dañu dee joué de am nañu mas xaalis nga ñëw ñu jël la. doon la fi yow Amadou xanaa gisoo Sall mu bindoo de ba Matar Diop, Fatou Sall, Ibrahima Fall, Amadou. Ah, Amadou, toi encore? Allez, venez vite. Quand je dis taisez-vous, il faut vous taire. Il faut être sage en classe. Den tëj seen lamiñ Amadou. Jàng moo leen fi indi. École du marché Amadou. Monsieur Balma, monsieur papa. Amadou, te muy tiital yow. Papa, sama biir bi daf dee metti. Ba pare sama yaay di ma day wax ma day jàngi. Amadou, bal daw jàng dara mettiwul la. Papa, barki tere man yàlla sama biir bi daf dee metti, daf dee daw. Waxoo dëgg damal jàngi. xaaral ma ñëw. ay taxaw leen yéen. waa Amadou dóoral pare na. kii këpp na sama doodaa ginaar gi yow. Papa Suluxu, sama bal bi laa lay jël si. bopp gal kon yaa tulli bal bi yaa këpp sama doodaa ginaar gi. Papa Suluxu bu ma dee waxaat bopp gal de. noppil yow su ma la waxee bopp gal doo sant yàlla yow sa bopp bi raw bato ngaan ma. ak yow sa bopp bi comme konkorom.